أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar li kulli xaadisin xadiis fan yi yëpp maa ngi jàpp sama njàmbur waxuma ak kenn ñi cëkkal seen tubay yi mooy gaa yooyu di sol seen tubay rakk yi gis ne sama noppi bi daal ñoom gënalu leen il faut ñi may tooñ ñi may cokkaas pour ma wax commencé woon nañ ko fan yële ci ginnaaw nekkoon ca Maydaan Xur di fa tooñ faalew ma leen démb ak barki démb ñu nekk ci Facebook lu nekk ñu yekk ma ko ma ne leen nag dinaa sànniwaat benn pia pia maa nga ko ak pia pia mooy moom ngeen di wax suy bale ma daal di génne benn ci mbóot wala benn ci pittax yi nekk ci seen kaafu sëriñ bi muy Ibnu Taymiya léegi nag am daal di kenn ku yëngu ci ñoom mooy borom làmmiñ bu dotom boobu noonu ñi ne nag kaara ñi indi ko ci pénc mi daal di summi sëriñam parce que moom duñ wax ak moom ndax tuuti na ci waaye ñun sëriñam la ñuy waxal ngir gën a wan nit ñi mbonab sëriñam pour ñu mën koo daw ndax sëriñ bu mel ni wala nit ku mel ni Ibnu Taymiya yelloowut kenn di ko topp parce que topp ko moom moo indi terrorisme ci kaw suuf topp ko moom moo indi l'islam guute yi mu dugg tey ay afkaaru Ibnu Taymiya ñoo ko jur te loolu dafa commencé ci di ëlbati ay nusuus nu mu ko neexee di damm ay nusuus nu mu ko neexee ay toppam gëm mu topp ko ci loolu noonu di ko woowee cheikhul islam nangu bépp fatwa bu jugee ci moom loolu tax tey lépp lu ñuy def ñoom ñu mën koo def jàppee ñëpp ne duñ ay jullit ñoom kenn ñooy jullit alors duma guddal ci kii bi nañ déglu directement mbokk mi li mu wax après incha allah ñu tontu ko waxu silama fi sudur. ginnaaw loolu am na audio boo xam ne jot nañ ko mu jëm ci waa jooju nga xam ne lenn du mbiram lu dul di lu ñu tudd ci téere borom xam-xam yi loo xam ne gis na ne wala war naa jàpp ne moom ñoomte la mu génnee ko. alors fii dégg ngeen daf doon def muqaddima nee na dafay wax jëm ci waa jooju nga xam ne dafay luññeti téere borom xam-xam yi pour gis leen loo xamante ne jàpp na ne njuumte la mu indi ko awalan comme ni mu koy waxee après di ngeen ko dégg amul benn borom xam-xam bu ñu jox isma ci xeet wi ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bépp borom xam-xam bu may jàng sa téere man bépp borom xam-xam bu may jàng sa téere dama koy jàng ak ñaari bët yu ubbeeku bu ma amee tusngal def ci mooy ne lépp loo wax dinaa ko topp ba xam cosaanu wax ji mooy lan ndax duma topp benn xiyu ibnu bi yu mu réeral ma bu may jàng jawahirul maani noonu laa koy jàngee bépp xadis buñ ma wax wala wax juñ ma wax ne boroom xam-xam moo ko wax dinaa topp cosaani wax jooju noonu bu ma gisee moo am cosaan ma téye bu ma gisut cosaanam ma bi kulli ixtiraam ma wàcc ci wax jooju noonu duma ko topp bu may jàng téere bàyyi noonu lay def saa yu may jàng téere baay maa ngi teg samay téere ci côté bi maa ngi teg samay matière de recherche ci côté bi bépp xadis buñ ma wax ne wala bu ma bàyyi wax ne diw wax na ko wala yonent bi riwaaye nañ ci moom wala boroom xam-xam bu ma bàyyi wax ne wax na nàngam dinaa dellu ci marji boobu mu joxe bu joxewul marji dinaa def sama kem kàttan pour utal loolu marji bu ma ko amee doog kaa jàpp sàkkantumaa nag benn waay boo xamante ne ci xaraana la juddoo woon ñu koy woowee Ibnu Taymiya kooku moom min baabi awlaa lépp lu mu wax damay def fatabayyanu in jaakum fasiqun bi naba in fatabayyanu loolu lu ñu yàlla digal ci alxuraan donc tabayyun boobu noonu moom moo ma yóbbee bu Ibnu Taymiya waxee xadis ne sàngam ne am na du ma ko gëm ngir ne mooy cheikhul islam tollut ma ci cetuwee bu waxee ne xadis am na damay dellu xool ba xam parce que tàmm naa mu may wax dara may dellu du ma ko gis léegi nag yaizzu alayna tarku ma nataawadu loolu Ibnu Taymiya miin nga xam ne daf lay wax xadis doo ko gis comme ni ma leen ci dinaa leen ci jox exemple daf lay wax dara nangam ne boroom xam-xam wax na du am loolu tax na mënatuma kaa wóolu ci dara ma dajale ci nag yu bari yoo xamante ne fees nañ conteneur
ma tuddee leen ay piya lépp loo xamante ne nii wax naa ko ci ibnu taymiya ne nangam ibnu taymiya wax na ko amul. billahi allazi la ilaha illa hu amul benn wahabi bu koy mën a dajji ci kaw suuf xanaa mu ñëw def ay naxasaalem comme ni xale bii def léegi te dinaa leen ko tegal ngeen dégg ay naxasaale la def waaye li ma tegoon moom li ma sampoon simple wut ko lan laa sampoon dama ne woon ibnu taymiya dafa wax ne sayidna omar ibnul xataab dafa wax ne laa tushabbihuhu bi ramadan mu ngi wax ci rajab ne bu leen ko mellal ak weeru koor ma ne leen ku ma indil lafzu bi ci sayidna omar moom mu ñëw naan ma asar bi ñëw na asar bi man dama koo gis ba pare doog a mën a defee ibnu taymiya wala doog a mën a defee taalibe ibnu taymiya yi danañ ci ñëw léegi. Alors ñu dégluwaat ko. ngir man koo wane ngir jubluwaay bu bon boo xam ne moom la ci am bii nag mi ngi indi ab benn asar boo xam ne ci majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya la ko jëlee Ibnu Taymiya di nettali benn asar boo xam ne ci Omar ibnul Xattaab lañ ko soloo Ibnu Taymiya ni mu indee asar bi mooy lakin saxa anna Omar ibnul Xattaab kaana yadribu aydi nnaas liyadacu aydiyahum fi taami fi rajab wa yaqul laa tushabbihuhu bi ramadan mu ne Omar ibn Xataab daana dóor loxo nit ñi ngir ñu dugal seen loxo ci ñam wi ci weeru rajab. waaw kay mbokk yi dégg ngeen li mu wax nee na ibnu taymiya dafa wax ne lakin saxa an Omar wér na jugee ci Omar mu daal di indi lafzu li ma leen bëgg a wan fii mooy moom xale bi après dafa commencé di wax ne ibnu taymiya riwaaya bil maana la def parce que asar bi am na léegi dama leen a bëgg a dugalal xadis bi ni ko ibnu taymiya waxee après ma tegalaat leen mbokk mi ma dugalal leen xadis bi ni ko ibnu abi shayba riwaaya après ñu continuer mbokk yi ñaari photo yi ma dugal benn bi ci kaw moom mooy majmuul fatawa bu ibnu taymiya ci volume 25 ci page 291 xam nga léeg-léeg damay faral di wax ne ganaar dina sulli di sulli ba sulli paaka biñ koy rendee te xamu ko xale bi loolu la def tey daa sulli ba sulli lu ñu war a summee sëriñam te xamul ko ibnu taymiya gis ngeen ni mu indee lafzu xadis bi nee na lakin saxa an omar wante wér na jugee ci omar wala saxa anna omar ibnul xataab kaana yadribu aydi nnaasi li yadaw aydiyahum fi taami fi rajab waaye wér na ne omar ibnul xataab daan na dóor loxoy nit ñi ngir ñu dugal seen loxo yi ci bool yi ci weeru rajab ba pare wa yaqulu laa tushabbihuhu bi ramadan point foofu la yem daal di jàll ci beneen wax ci Seydina Babacar kon gis ngeen ne ibnu taymiya fii dafa wax li nga xamante ne moom ci gis-gisam loolu la Seydina Omar di def nañ dellu ci musannaf bu ibnu abi shayba ci hadis numéro 9758 ci volume 2 ci page 345 haddasana abu muawiya ba sanad bi jeex ibnu abi shayba mu ne wala ci riwaaya hadis bi wax ne raaytu omar yadribu akuffa nnaasi fi rajabin xata yadauha fi ljifaani wa yaqulu kulu Seydina Omar daf leen daan wax ne lekk leen fa innama huwa shahrun kaana yuazimuhu ahlul jahiliya lekk leen weer wi weer la woo xamante ne nii jaahiliya dañ ko daan màggal ibnu taymiya mu ne Seydina Omar dafa wax ne bu leen ko mellaleeg weeru koor Seydina Omar daal di wax ne moom jaahiliya dañ ko daan màggal kon lekk leen comparé leen ma ñaari wax yi gis ngeen ni mu wuutee aslan kon laa tushabbihuhu bi ramadan moom amul ci lafzu Seydina Omar amul léegi nañ ko déglu ba fi muy waxee riwaaya bil maana la ibnu taymiya def alors ñu continuer ak waa ji benn affaire rek day sante yàlla balaa may jàll mësuma duut baaraam dara ci seen téere sëriñ si ne nangam amul seen sëriñ bi wax na nangam te loolu amul ñu indil ma ko ñu ne tey am naa gàcc loolu mësta am xanaa dañuy wër-wërloo def tour autour du pot mësuma wax ne seen sëriñ weddina nangam waaye nangam boobu am na ñu dàq ko taxaddisam bi ni'matillahi
léegi nañ ko déglu ci li muy wax. ba noppi indil ko ay règle yoo xam ne képp koo xam ne day déglu ba waa ji indi lu melati nii na ko natt ci règle yooyu ñuy teg ñu xam ne noonu la mbir yi demee ndax daa am loo xam ne ci ay règle lay tellu ci ay cosaan lay tellu yoo xam ne képp ku xamul cosaan yooyu wala képp ku ko bàyyiwul xel yu mel ni bu ñëwee mën nga cee jaxasoo yaakaar ne mbir mu rëy la fekk mbir mu woyof la mbir mu simple la moo xam ne borom xam-xam yu bare tàbbi nañ ci. alors dégg ngeen li mu wax lii moo tax l'islam tàbbi ci problème te lii laa bëgg di wane toujours pour waayu nit ñi maanaam conscientiser nit ñi ñu xam ko ci yenn ñi ñuy tuddee borom xam-xam ñu mel ni Ibnu Taymiya ak ay taalibeem maanaam nee na mbir mi ci ay règle lay tegu règle yu leer a leer la dana ko indi ba nga xamante ne bu ma indee tey yi kenn dootul jaaxleeti waaye mbir mi léeg-léeg bu ma ko indee nit ñi dañuy foog ne lu rëy la fekk lu oyof la c'est-à-dire li ma bëgg mu feeñ fii mooy bépp kabira bu seeni kilifa def ñoom saxiira lañ koy jàppee wala lamam waaye bépp lamam bu keneen def kilifa keneen ñi jàppee ko kabiratul kabair xatrasa bi moom laa bëgg nag ñu wàcceel leen ko bu fekkee dafa am kaala buñ kaala woo jàppee seen bopp abnaullahi wa ahibbaahu ñu wàccee leen ci kaw suuf ñu xam ne seen sëriñ si ak sëriñ ñëpp a yem comme bu Ibnu Taymiya juumee ñi mën a jàpp ne njuumte lu ndaw la te dinaa leen ko indil ñoom dañoo wax ne sax Ibnu Taymiya duy juum loolu lañ gëm waaye bu Abdul Wahab Sha'rani wala Cheikhu Tidiane juumee moom duñ ko jéggal safara direct loolu day jeex tàkk yabaate googu dafay jeex tàkk ba ngeen xam ne seeni sëriñ ak sëriñi jàmbur ñoo yem léegi dégg ngeen li mu wax ne affaire bi dafa am ay règle nañ ko déglu mu continuer danañ leen indil règle yi indil leen li borom xam-xamu hadis yi wax te lii may def nii yëpp waxu silama fi sudur la dama talu di yenn yi waaye siyaamu shahri rajab dinaa ci def ay silsilaat képp ku weddi ne weeru rajab sunna la kooku ku ñàkk teggin la ci sunna commencé ko ci Ibnu Taymiya moom moo ko njëkk a weddi nañ déglu xale bi. ci jumhuur ahlul xadis maanaam ñi nga xam ne ñoo ëpp ci waa xadis ñoo xam ne dañuy sikk sàkke ne ab xadis mënee su koo joxe ci maanaam kon loolu ñi ëpp ci borom xam-xam xadis yi dañoo wax ne xadis bu ñëwee manis na ko waxee ci maanaa bi mën nga ko waxee ci baat yi nga xam ne mooy say baati bopp waaye nag na nga sàmmoonteeg maanaa bi bul yàq maanaa xadis kon lii lu woyof la loo xam ne Ibnu Taymiya dafa indi ay baati boppam waaye soppiwul maanaa xadis ndax no Umar ibn al-Khattab ok dégg ngeen li mu wax kon lii lu woyof la loo xam ne Ibnu Taymiya dafa indi ay baatu boppam waaye soppiwul maanaa wax xadis bi yéen de gisal ngeen seen bopp moom Seydina Omar ibnul Xattaab daf ne bu leen ko nu mu tudd jaahiliya dañ ko daan màggal Ibnu Taymiya mu ne Seydina Omar nee na bu leen ko mellaleeg weeru koor ñaari maanaa yi comme yàlla ak yàlli xanaa ci xayaalu nit ak ci ndofu nit ci la mën a jàppee ne ñaari Casablanca ak Casamance mën nañoo bokk maanaa alors léegi nee na ay règle la yoo xamante ne moom la boroom xam-xam yi teg pour riwaaya bil maana nañ dellu ci boroom xam-xam yi ñu wax ñu lan mooy riwaaya bil maana awalan nañ dem ci alfiyatul iraqi bu alxaafizul iraqi ci page 149 ci bayti numéro 632 jàpp 634 riwaayatu bil maana lan la iraqi di wax وليروي بالألفاظ من لا يعلم مدلولها وغيره فالمعزم أجاز بالمعنى وقيل للخبر والشيخ في التصنيف قد حذر وليقل الراوي بمعنى أو كما قال أو نحوه كشك أبهما للعراقي وخ شرحي نشرح alfiyatul iraqi bëri na suyuti iraqi ci boppam ak saxaawi ak ñeneen
waaye daal mad loolu li mu wax mooy boroom xam-xam yi xaaj nañ ñaar. am na ñu wax ne riwaaya bil maana jaaduwul waruñ kaa def wareesu kaa def dañoo war a tëj bunt boobu. am na ñu gis ne déedéet mën nañoo tasaahul ñi bàyyi nit ñi ñuy riwaaya bil maana waaye à condition ñaari condition la am. première condition bi te moom xale bi dégg ngeen ne waxut condition yooyu nee na rek mën nga kaa kii indi say baati bopp comme ni ko Ibnu Taymiya waxee bu fekkee ne doo changer maanaa bi boroom xam-xam yi waxuñ loolu. ñaari condition yi ñu teg première bi mooy na nga xam maanaawu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu bëgg a wax ba nga xamante ne boo doon wax téeméeru alfaaz yu wuutee même maanaa boobu lay joxe. boo waxee jàkka wax julleekaay wax ci julluwa wax nangam loo wax rek benn place boobu lay jublu. na nga xam maanaa bi bu baax a baax parce que lugatul arabiya dafa complexe. benn baat mën naa ñëw xaraka bi maska bi changé mu changé maanaawu baat bi comme yàlla ak yàlla yi dajaajatu dujaajatu mu changé maanaawu baat bi comme yàlla ak yàlla yi aalimoo ko aalamu mu changé maanaawu baat bi comme yàlla ak yàlla yi kon loolu tax na boroom xam-xam yi ñu ne na nekk koo xamante ne ku xam maanaawu yonentu la ci message boobu mu bëgg a joxe ba nga xamante ne nii bu doon joxe téeméeru maanaa wala bu doon joxe maanaa yu uutee wala alfaaz yu uutee day dellu si ci même maanaa bi. benn ñaareelu condition bi mooy wali yaquli raawi dinaa leen dugal photo bi def naa ko en rouge maanaam raawi bi bu riwaaya bil maanaa ba pare na wax ne bi maanan maanaam mu wane ne bil maanaa la riwaaya wala mu ne aw kama qaal pour mu wan ñi koy déglu que ne lii mu wax nii du ne lafzu bi la indi waaye maanaa bi la indi wala lu wuteeg wala lu niroog loolu loo xamante ne daal dina leeral nit ñi ne kii sikk na ci lafzu bi mu indi. wali yaquli raawi bi maanan aw kama qaal wa naxwuhu. Ibnu Taymiya ndax dafa def benn ci yooyu noonu ba ngay ñëw fii di ñu fontoo naan ñu Ibnu Taymiya dafa riwaaya bil maana. Ibnu Taymiya dafa wax ne Seydina Omar ibnul Xattaab daf ne wala Seydina Omar daf daan dóor loxoy nit ñi pour ñu dugal ko ci seen bool yi ba pare di leen wax ne laa tushabbihu bi Ramadan daal di def point jàll. waxut bi waxut nu mu tuddati aw kama qaal bu waxoon aw kama qaal ñi xam ne maanaa xadis bi la indi waxut bi maanan bu fekkoon loolu la ñi xam ne maanaa xadis bi la indi indiwul benn lafzu buy indi sikk ci wane ne Ibnu Taymiya mi teewluwut lafzu Seydina Omar bi waaye maanaa bi la indi maanaawu asar beeg lafzu asar bi Ibnu Taymiya daf koo tasaare fële indi yëfu boppam def point jàll kon qaida bi Ibnu Taymiya damm na ko. kon bul ñëw fii di ñu sonal naa ñu riwaaya bil maana xam nañ naka lañ koy defee. kon Ibnu Taymiya deful loolu dafa indi lafzu boppam ba pare def point jàll amul benn lafzu bu mu indi buy wane ne kii maanaa la riwaaya xadis bi te boroom xam-xam yi d'accord pour ñu riwaaya bil maana ñoom qaida boobu lañ teg. kon yow mi indi wax ji soit dangaa xamul lan mooy riwaaya bil maana soit dangaa bëggoon na lëndëmal jaahil yi. attention. ganaar léeg-léeg dina sulli ba sulli paaka bi koy rendi te du ko xam. bi ci topp boo delloo ci nuzhatu nazar algaaya sharxul hidaaya tadribu raawi sharxu nuxbatul fikar bu mawla ali alqaari alyawaqit wa durar ak isbaalul matar ak qawaidu taxdis tawjihu nazar ak yeneen téere yu bëree bëri da nga gis ne boroom xam-xam yi indi nañ ma jël ci benn rek muy nuzhatu nazar boroom xam-xam yi indi nañ waxu qaadi Iyaad boo delloo ci page 230 lan la qaadi Iyaad wax te qaadi Iyaad mi moo jiitu Ibnu Taymiya ci lu xaw a jege 200 ans qaadi Iyaad daf ne yanbaghi saddu baabi riwaayati bil maana dañoo war a tëj buntub riwaaya bil maana li allaa yatasallata man laa yuxsinu mimman yazunnu annahu yuxsinu kama waqaa li kasirin min arruwaati qadiman wa xadisan mu ne dañoo war a fermer dañoo war a tëj baabu riwaayati bil maana ngir benn bigi baagiroo bu mel ni Ibnu Taymiya nga xam ne amul ahliyawu riwaaya bil maana bum ñëw foog ne moom mën naa riwaaya bil maana ñëw di riwaaya bil maana
benn Baay Ñas bu toog rek moom xamul naka la ñuy riwaaya bil maanaa jugee fële rek ne damaa riwaaya xadis bi bil maanaa Qaadi Iyaad mu ne loolu moo dafa tax nag dañoo war a tëj baabu riwaayati bil maanaa parce que lu muy jur yu mel nii maanaam di nga xaraamal lu yàlla ak yonentam xaraamalul di nga xaraamal di nga daganal lu yàlla ak yonentam daganalul di nga waxal ay saxaaba lu ñu waxul ba pare nga couvriroo sa bopp immunité wu riwaaya bil maanaa comme li Ibnu Taymiya def nii daf doon dàq ne or ci weeru rajab amul cosaan moo tax mu indi woon wax jooju noonu ak wax yu bëri yu mu fa indi léegi lii benn la ci te dafa taalibeem yaa ngi nii di ko jox défense que ne dafa couvrir boppam ci riwaaya bil maana lii tax Qaadi Iyaad ne nañu tëj buntu riwaaya bil maana dinaa dugal photo bi léegi ngeen xool ci Nuzhatun Nazar kon bu fekkee Qaadi Iyaad mu ngi wax ne kama waqaa li kasiiri min ruwaati qadiman wa hadisan te Qaadi Iyaad jiitu Ibnu Taymiya ci lu jege 200 ans sàkkantumaa nag Ibnu Taymiya mi ñëw ginnaaw Qaadi Iyaad bu dee qadiman wa hadisan ba Qaadi Iyaad di wax loolu ci jamonoom que ne dañoo war a tëj buntu riwaaya bil maana nga toog ba 8e siècle nga ñëw changer lu la neex ñi ñëw naan la da ngaa riwaaya bil maana te qawaid yi ñuy riwaaya bil maana indiwoo ko duut riwaaya bil maana tayeef la Ibnu Taymiya aadam la muy def lu mel nii te dinaa leen ci jox ay exemple alors kon gis ngeen li Qaadi Iyaad bind wala li Qaadi Iyaad wax ci photo bi ma teg sama loxo kon yu mel nii la doon bañ ñëw di suufeel tahsibuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim changel nit ki li mu wax maanaa bi changé nga taxaw naan maanaa bi benn la di yokkal nit di wàññil nit te qawaid yi ñuy jaar-jaaroo ci kon loolu mënu su kaa tuddee ay riwaaya bil maanaa lañ ko mën a tuddee léegi xaar leen ma wan leen ne Ibnu Taymiya loolu aadam la lu mu tàmm la duwul ay affaire u riwaaya bil maanaa parce que qaida yi ñuy jaar pour riwaaya bil maanaa moom du ciy jaar nañ dellu ci téeréem bi tudd Majmuul Fatawa biñ dajale taalibe mi volume 22 page 144 ñu ne wa su'ila an tuuli sarawili ida taadda an il kaabi hal yajuuzu fa ajaaba tuulu lqamisi wa sarawili wa saa'iri libaas ida taadda laysa lahu an yaj'ala zalika asfala min alkaabayni kama jaat bi zalika al ahadis sabita an innabi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal al isbaalu fi sarawili wal izaari wal qamisi Ibnu Taymiya mu ne xadis yu wér jugee na ci yonent bi ñëw ne buubal liñ ciy tere mooy ci tubay wala ci izaar mooy sër wala ci xamis mooy mbubu Ibnu Taymiya dafa changé xadis bii duwut riwaaya bil maana parce que waxut aw kama qaal waxut bi maanan waxut benn lafzu buy wane ne riwaaya bil maana la daf kaa def taalibe mi tëjal ko crochet yi jàll Ibnu Taymiya mu ne yaani nahyu anil isbal mu jàll wala yaani naha anil isbal mu jàll changel na yonentu bi xadis bi yonentu bi waxul loolu Abdullah ibnu Umar ibnu alxataab mi riwaaya waxul loolu al isbaalu daf ne fil qamisi wal izaari wal imaamati aw kama qaal ñett yooyu la yonentu bi lim ñett yooyu la Abdullah ibnu Umar ibnu alxataab lim Ibnu Taymiya changé ko génnee imaamatu dugal ci sarawil dinaa leen dugalal photo bi léegi ngeen xool billahi alladi laa ilaha illa hu Ibnu Taymiya moo ko changé kon lii aadam la daf koo tàmm nañ dem ci beneen nañ dem ci minhaju sunna wala minhajul bidaa ci volume 8 ci page 416 Ibnu Taymiya mu ne kama jaa fi lxadis rawahu lbuxaari an abi darda an nabi sallallahu xam ngeen xadis bi indiloon naa leen ko fan yee ci ginnaaw ba mu jëfaruloon fi jaawar mu ne kama jaa fi lxadis rawahu lbuxaari an abi darda an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal ayuha nnaas irafu li abi bakrin xaqahu fa innahu lam yusini qattu mu ne xadis bu wér Buxaari riwaaye na ko xadis Buxaari riwaaye na ko jëlee ko ci Abu Darda mu ne yonent bi wax na ne yéen nit ñi na ngeen reconnaître Seydina Babacar xaqam ndax musuta wuuteeg man musut maa naqaral xadis bi amul ci benn téere ci téere Buxaari yi Ibnu Taymiya moo ko sos léegi yéen sëriñ buy sos ay xadis sëriñ buy sosal yonent sëriñ buy sosal ay saxaaba sëriñ buy sosal ay borom xam-xam ngeen ñëw taxaw fi naan ñu riwaaya bil maana génneel leen ma xadis bi ci saxiixul Buxaari maa ngi leen di xaar kon gis ngeen ñaari photo yi ma dugal
benn bi mooy xadis bi mu sos te mu nekk ci minhaju sunna xadis bi Ibnu Taymiya moo ko fent Buxaari riwaaye wu ko mu askan ko Buxaari askan ko Abu Darda. ñaareel bi mooy xadisu sarawil bi mu yokkal yonent bi wax imaamatu moom mu dindi lafzo imaamatu dugal fa sarawil. alors lii yemut ci Ibnu Taymiya moom kenn waaye dafa jàll ba ci ay taalibeem ndax xam ngeen man shabaha abahu fa ma zalam taalibeem bi gën a mag xalifaam bi gën a mag muy Ibnul Qayyim al Jawziya nañ dem ci moom ngeen xool ci téeréem Zadul Maad fi hadi xayril ibad dinaa dugal photo bi bu ma pare ci volume 1 ci page 131 mu ne wa kaana cheikhuna Abul Abbas Ibnu Taymiya qaddasallahu ruuhu fi ljanna yazkuru fi sababi zuabati shay'an badi'an wa huwa anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam innama ittaxadaha sabihata manaami allazi ra'ahu fi lmadina. mu ne seen sëriñ ñoom Abul Abbas Ibnu Taymiya daan na nettali ci catu kaala bi yonent bi daan catal ci digg ginnaawam gi xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu kaala waan daf daan wàccee catu kaala gi ci digg ginnaaw gi comme ni Baye Niass radiyallahu anhu daan def. Ibnu Taymiya mu ne catu kaala googu li tax yonent bi li sababu tax yonent bi di ko wàccee ci digg ginnaawam mooy dafa gis yàlla daal di teg loxoom ci nu mu tëddee ci diggante mbaggam yi. wala ci diggante mbaggam yi léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour màggal place boobu mu daal di wàccee cetu kaala gi foofu ci digg ginnaaw gi Ibnu Taymiya moo wax li mu ne loolu mooy sabab bi tax yonent bi doon cetal ci kaalaam gi ci digg ginnaaw gi Ibnul Qayyim moo ko nettali ku ma génneel wax ji ci benn téere bu mag Ibnu Taymiya ne loolu mooy sabab bi tax yonentu daan cetal kaalaam gi ci digg ginnaawam ku ma ko génneel ci benn téere bu mag Ibnu Taymiya ma dugg ci salafisme li leen di naqari billahi daf koo sos amul ci benn téere bu ko mag bu wax ne loolu mooy sababu tax yonentu daan cetal kaalaam gi ci digg ginnaawam lii yu mel ni ay ton laa ci yor te dee leen yëngatu may génnee ba nit ñi gis seen awraay sëriñ. alors ñu dégluwaat waa ji. naa ne waa ji dafa am bëgg lu mu wax rek waaye bu delluwaatoon ci boppam wala mu xawoon xam dara ci ilmul xadis war naa xam ne lii lu mën a nekk la war naa xam ne lii borom xam-xam yu bare ci tàbbi. dégg ngeen lu mu wax nee na bu fekkoon man xam naa dara ci ilmul xadis konoon dinaa xam ne lii lu mën a nekk la ñàkk xam bi ma ñàkk xam dara ci ilmul xadis moo tax ma xam ne riwaaya bil maana ñaari charte la am. première charte bi mooy nga sàmmwanteeg lafzu waa ji maanaawu waa ji wax nga xam ne bépp lafzu boo mënti joxe du changer maanaa bi ñaareel charte bi mooy boo paree nga indi lafzu buy wane ne bil maanaa nga riwaaya te ba ma gisee ne seen sëriñ bi defu ko ci ñàkk xam bi ma ñàkk xam xadis moo tax ma ñëw woon ko àdduna bi ne leen seen sëriñ bi defut nangam lii yëpp ci ñàkk xam la bokk de bu ma xamoon kay moom konoon damay nekk xaayin comme yéen rek topp seen sëriñ bi fi kulli kabiratin wa saghira waaye déedéet damay def ay tusngal samay bët bu may jàng téeréem yi da lépp lu mu wax ma topp ko fu mu naree jàddu koñ ma xacci boroom xam-xam yi ñi tàbbi ci riwaaya bil maana wala ñi ko doon def dañ daan sàmm wante ak shurut yooyu noonu waaye toog ba 8e siècle 8 siècle après yonent bi nga ñëw lekk ba suur taxaw di changer alphase yi di changer maani yi ba dugal adduna bi ci guute gi ñu toll tey bépp réew bu tàkk majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya moo ko taal bépp réew bu tàkk ci kaw suuf fatawa Ibnu Taymiya ñoo leen taal fan yi rek xaw ma démb la xaw ma barki démb attentat am na Paris ay nit dee fa taalibi Ibnu Taymiya ñoo ko def lépp lu am ñoom la te ci yu mel nii lay juddoo ngeen di tuuteel lu màgg tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim man nag xaw ma dara waaye nag lépp lu ni def moom alhamdulilah yàlla may na ma basira bu mu mën a ràññee diggante fiddatu ak qabdatu alors ñu dégluwaat ko. beneen bi ci topp mooy ñii ay mokkalkat lañu woon borom xam-xam yi yëpp ay mokkalkat lañu woon yoo xam ne Ibnu Taymiya dem na ba Zahabi wax ne kullu xadisin laa yaarifu Ibnu Taymiya fa laysa bi xadis. ok dégg ngeen li mu wax xam nga man damaa jaaxle ñoom seen xel yi xaw ma daa ay ngooñ moo ci nekk xaw ma lan la parce que dañuy wax te du ñuy xalaat moo tax dañuy fas fii fecc fële sànq ba léegi mu ngi commencé di wax naan riwaaya bil maana kenn muccut ci borom xam-xam yëpp ci tàbbi léegi mu ñëw wax ne Ibnu Taymiya
Zahabi wax na ne kullu xadisin laa yaarifuhu ibnu taymiya fa laysa bi xadis, bépp xadis bu ibnu taymiya xamul duwut xadis. waaw mais bu fekkee moom mokkalam yeggoon na foofu, kon lu tee mu mën a xam ne lafzu xadis bi lii la, lu tax kon muy soxla di riwaaye ji bil maana bu fekkee mokkalam yeggoon na foofu. parce que man bu dee li ma mokkal fatiha mokkal naa ko dëgg-dëgg fatihatul kitab, bu ma koy tari waruma soxla di indi beneen lafzu bu bokkul ci fatiha ma di ko ci indi. bu ma demee bay jaawale aaya bu nekk ci suratu baqara ak aaya bu nekk ci suratu yaasin, mooy ne mokkal gi njuumte dugg na ci. kon kullu xadisin laa yaarifu ibnu taymiya nañ ko tegee de côté, ay waxu dof la. bépp xadis bu ibnu taymiya xamul, lu tax xamul bi, lu tax xamul ne Seydina Omar dafa wax ne kulu fa innama huwa shahrun kaana yuazimu ahlul jahiliya, mu ñëw taxaw naan ñu laa tushabbihu bi ramadan. lii la leen di tanaqut bi di yóbbee. ñëw nga fii sànq naan riwaaye bil maana la, boroom xam-xam yi kuñ daganal mu riwaaye bil maana mooy koo xam ne mokkalut lafzu bi dëgg-dëgg. kon bu fekkee mokkalut lafzu bi dëgg-dëgg mooy wax ne ibnu taymiya bépp xadis bu mu xamul duut xadis, dàqu na kon. ñaareel bi xadis bi ma indi sànqan mu wax ne Buxaari riwaaye na ko jëlee ko ci Abu Darda ne yonent bi wax na ko ci ngëneelu Seydina Abubakar, indil leen ma ko. boobu moom xanaa ci mokkalam boo xamante ne moom kenn kott la ko yàlla may ci kaw suuf ci la bokk, amul benn boroom xam-xam bu ko xam. alors ñu dégluwaat ko, xam naa daanaka fii la ñuy tëjee sax incha allahu taala. amul kenn su fekkoonte ne d'accord nañ ne lii wérut, bu d'accord ne lii wérut ne maanaa bi sax daa wute, amul kenn ci borom xam-xamu xadis yi ñiy riwaaye xadis koo xam ne mucc na ci njuumte, amul kenn ku ci mucc. Zuhri mi nga xam ne dafa bari xadis loolu muccul ci njuumte, Imam Malik muccul ci njuumte, Abu Hatim, Abu Zura, Yahya ibn Ma'in, borom xam xadis dañ koy wax nee nañ lam yaslam min al wahmi ahad, kenn muccul ci njuumte rawatina ñi mokkal lu bari. dégg ngeen ko de, lii nag muy wax nii bu mu leen wor, bu mu leen wuruj. maanaam yaquluna bi afwahihim la ma laysa fi qulubihim, amul kenn ku muccut ci njuumte. loolu c'est valable pour yeneen sëriñ si kese pour ñoom, waaye seen sëriñ bi ñoom ibnu taymiya la moom huwa fawqa shubuhat wa fawqa al axta wa fawqa kulli shay. nañ dellu ci téere bi tudd al uqud durriya min manaqibi ahmad ibnu taymiya ci page 530. ibnu abdulhaadi indi ne ci ñuy woy ibnu taymiya wax nañ ne yaa aaliman bi nuquli lfiqhi ajmaiha anka tuxfazu zallatin kama zakaru. ñi ne ibnu taymiya yow mi nga xamante ne yaa xam mboolem toxalu fiq yi, maanaam mboolem xam-xamu fiq yi yaa ko xam, ndax yow la ñuy wax ne dangaa juum, ndax yow la ñuy jàpp ci yow ay njuumte, comme ni ko gars yi di waxee, maanaam comme ni ko ñoom Baye Niass di waxee, comme ni ko ñoom ñooñ bidaa yooyu mubtadi'un di waxee, ndax yow la ñuy wax ne yaa juum. yaa aaliman bi nuqulil fiqhi ajmaiha anka tuxfazu zallatin kama zakaru. ñoom lii la ñuy bind ci seen sëriñ bi, te fan la wax ji sax, wax ji lu ko jiitu, bayt bi ko jiitu daf ne yaa waaxidan lastu astasni bihi ahadan min al anaami wala ubqi wala azaru. yow mi nga xamante ne yaay waaxidu, yow kenn kottu. kon génnewul sax yonent bi, génnewul saxaaba yi, génnewul imam Malik, génnewul Zuhri, génnewul Yahya ibn Ma'in, génnewul mu daal di ñëw nag ne ko yaa aaliman bi nuqulil fiqhi ajmaiha, yow mi xam mbooleem xam-xamu fiq yi, ndax yow la ñuy wax ne yaa juum. léegi tey benn nen goo xam ne boofaguñ ko ba muy focc muy Baye Niass tey jii ñëw na ne mucc ibnu taymiya, ngeen taxaw naan kenn muccut ci njuumte, kenn muccut ci njuumte. yéen a ngi nii bind ngeen seen téere ne moom duy juum. bu leen ñu fontoo lañ wax. bu dee ibnu taymiya nit la, wàccee leen ko wàccuwaay nit, ngeen bàyyi di ko yóbbu maqaama ay yónnentu. sëriñ la comme sëriñ yépp, amul benn droit bu war a tax lépp lu mu wax ñu topp ko ci, ba bu weeru rajab ñëwee ngeen taxaw ci seen kaw minbaru ñàkk teggin yooyu naan bidaa. duul yonentu bu yàlla yónni. bàyyi leen nit ñi ñi jaamu seen yàlla tranquille, bàyyi leen nit ñi ñi or seen weeru rajab bu dee yéen mënu leen kaa woor, bàyyi leen nit ñi ñi gàmm seen gàmm bu dee mënu leen a gàmm, bàyyi leen nit ñi ñi ziyaara yonentu bu dee mënu leen a ziyaara yonentu, bàyyi leen nit ñi ñi tawassul bu dee mënu leen a tawassul. waaye lépp lu waa ji indi ngeen commencé di fontoon nit ñi, bu weer wi taxawee ngeen commencé di sonal nit ñi ak wax ju bëri, bidaa la kenn bu mu woor te seen yonentu mujj ak jamono ji moom moo leen ko wax.
tey xale bu ndaw a ngi nii nekku nuuj mënu leen koo fuqati loolu taxaw naan ay riwaaya bil maana ba pare naan ñëppay juum waaye boolewu leen ko ci moom yi li ngeen bind ci moom mooy duy juum. bu Cheikhu Tidiane waxee ngeen taxaw feesal seen gémmiñ yi Cheikhu Tidiane Jawahirul Maani Abdul Wahhab Sha'rani Ibnu Arabi al-Hatimi na dakk bu dakkul ñun tamit Ibnu Taymiya nañ dem ngeen xool bu ngeen tàyyiwut duñu tàyyi dee leen tudd Ibnu Arabi dee leen tudd Cheikhu Tidiane dee leen tudd Abdul Wahhab Sha'rani ñun ñu visé Ibnu Taymiya ñu xool kan ci ñun moom mooy deltu ginnaaw. seen sëriñ bi li mu def amul benn borom xam-xam bu ko mës a def ci kaw suuf soppi ay waxu nit sosal nit ba ci sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam fent ay hadis teg ngeen topp ko di ko jiital naan cheikhul islam kazzabul islam moom ngeen ko waroon tuddee ba ma déggati kenn ñëw fii dañuy jéem a forcer pensée Ibnu Taymiya ak xam-xamu Ibnu Taymiya ngeen xool bàyyi leen ñoog suñu Serigne Touba fii ak suñu Baye Niass fii ak suñu Sidil Hadji Malick fii ñooñu gënal téeméeri junne Ibnu Taymiya maa ngi jéggalu bu baax a baax bu fekkee wax ji dënn bi xaw naa yëkkati ko in uridu illa lislaha mastataatu ma tawfiqi illa billah daa fekk ne léeg-léeg gars yi dañuy merloo nit da ngay bëgg a contrôler sa bopp mais léeg-léeg doo ko mën jàpp benn waaye kaala ko benn kaala boo xamante ne kenn xamut fu mu jógee nit koo xamante ne dañ koo jug baynal xaydi wal maxaadi ngeen bëgg koo def ab yonentu mu jëg jamono bay wax naan ci martaba yonentu yi la nekk yonentu bee leen ko wax bu ñu waxee ngeen naan kullun yuxazu minhu wa yuraddu waaye moom bépp kabira ak bépp saxira bu mu leen indi ngeen tegu ci kawam ngeen taxawee bidaa moom mooy mubtadi bi gën a rëy ci kaw suuf ndax bidaa paasewul ngay soppil yonentu bi ay waxam maa ngi jéggalu bu baax a baax encore une fois di tuub salaamaaleykum